mbokki julli di mbokki talibé yi Thierno Mamadou Sow di feccatu aada ak cosaan bu ñëpp ràññee ci dëkk bu sell bile nekk nag ku yàlla may lool muy setal yaramu doomu aadama ci lépp lu baax mbokk yi daw leen gaaw ngeen seeti Thierno Mamadou Sow di yëngu nekk ci fajum aada ak cosaan ki nga xamante ni dafa yor ay rab mu di ko sonal di ko sayloo mbaa mu di ko wax loolu lu mu war a wax wala ko jàpp ay yaramam di ko tàngal lool di ko defee lu mu bëggut dawal nga seeti Thierno Mamadou Sow rawati nag ki nga xamante ni ab loxoom dafa bënn ba lépp lu mu yor dafay naqasaay dem te du xam fan la jaar ak ki nga xamante ni dafay def lu mu yaakaar mu tas ki nga xamante ni lu mu dugg mu yàqu góor gi nga xamante ni soxna su mu yor ñaari fan ñett mu daal di koy wëcci wala jigéen bi nga xamante ni jëkkër ju mu yor ñaari fan ñett mu daal di koy may baatam mu ñibbi mbokk yi loolu lépp rab da koy def yow mi nga xamante ni da nga soxla moslaay maanaam lu jëm ci sa yaram wala lu jëm ci kër gi ngay yeewoo wala place ba ngay liggéey mbaa nga soxla ay kayit maanaam nga bëgg a tukki ay kayit jafe la mbaa nga bëgg a dem sa mbir di dëgër lool ku seytaane jàpp wala ku ñu liggéey wala jigéen bi nga xamante ni dafa am gàllankooru sëy wala am doom wala góor bi nga xamante ni dafa néew kàttan lool wala ki nga xamante ni da ngeen nekk seen kër te mënu leen am jàmm ngeen bëgg nag kër gi am jàmm wala jigéen bi nga xamante ni dañ koo dëddale ak borom këram wala doomam wala ak njabootam wala lépp loo xam dafa bokk ci ak sëyam wala ki nga xamante ni dañ koo liggéey ba mënut am dara lépp lu mu dugg mu yàqu wala lu mu yaakaar mu tas wala lépp lu mu def seen xelam rek mu yàqu ki nga xamante ni dañ koo liggéey ba mënut am jàmm ak kenn ba fu mu jëm rek coow lu jëm fa ba fu mu toll xol bi tàng mi am lu ko naqari fu mu toll rawatina nag ku ñu liggéey ba mu yàqu yaxeet mbokk yi mu ngoog daf leen ngeen seeti Thierno Mamadou Sow fajkatu aada cosaan boo ko soxlaa ma nga ko fekk li ko tàmbalee ci penk bi jàpp Siin Gànnaar Saalum Jolof wala nga woo ko ci bii numéro 77 368 03 32 77 368 03 32 na Mamadou Sow di fajkatu aada ak cosaan ngaaw ngeen daal di koy contacter ci yooyu numéro bi dëgg mooy ki yàlla baaxal mooy ki yàlla may lépp lu ajoog soxlay doomu aadama yi